La deuxième question, qu'est-ce qui a pu engendrer le problème des Baye Fall? Qui pose une question? Deuxième question. Ah, deuxième question. Oui, mais il faut pas le mettre. Voilà, là, donc musulman, là, c'est-à-dire. C'est un musulman. Oui, mais parce que vous l'avez mis sur le même papier, quoi. Ah, voilà, bon, d'accord. Oui. Affaire Baye Fallisme phénomène la phénomène boo xam ne dafa surgir maanaam dafa sulliku ci histoire ci taarix ñëw ci biir l'islam nit ñi di ko xool kenn ku nekk ak sa gisin kenn ku nekk di ko sujet kenn ku nekk ni nga ko gisee ak ni nga ko sujet li mu xam bu ñu considéré Baye Fallisme nañu considéré d'abord Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mooy kan nan la mel ak lu mu doon buñ seetee buñ delloo ci tasawuf rek ci boppam daanu comprendre lii indi tasawuf di tuddee majzub mooy lan nit la koo xam ne dafa juddu ànd ak ay disposition ak leeru yàllaam ci xolam leer gi xam nga ne ñaari cër bu benn bi dee liggéey rek wala mu ëpp doole bi ci def lépp looy liggéey da ngay fab benn cër bi am bi kàttan wacc fii bi gën a néew doole boobu day gën a néew doole rek day gën a nasax rek koo xam ne kii guide spirituel la maanaam al insanul kamil wala nit ku ñuy roy ku ñuy topp wala kuy àggali nit ñi ci yàlla li ñu séenu ci moom moo di mu boole ñaari leeru sharia ak leeru xaqiqa mooy ki mat ni Cheikh Ahmadou Bamba ak ñenn nga xam ne doo ko mën a jëm ci sharia ci genn wet ni ko nit yi kese yi ñi maandu ñu te jub te am xam-xam ni ñu koy professé daf koy professé noonu ba nu ko gën a wóor boole koog leeru xaqiqa gu ma tëkk boo xam ne du buux leeru sharia gi it lu mat du buux leeru xaqiqa gi moo tax ñu ne alkaamilu man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi ki mat dëgg ci gaa yi yàlla yi mooy ki nga xam ne leeru xamam yàlla du buux bay tànc leeru sharia am léegi da nga ñëw rendre ma visite da nga ma ziar si ma fa benn plate def ci tàngal ak ay sucre yu daal yi sax suukar ak i bonbon ak yooyu jox la yaa ngi ànd ak mbooloo mën leen ma toog bu yàgg mu ne na ngeen lekk lii kat waaye yii na ngeen ko bu leen ci lekk lu bari wala na ngeen ko bàyyi yow sa bopp nga xam ne damaa xam ne lii kat dafa am loo xam ne ku néew doole wala ku néew deret daf lay miiral da ngay génn daanu ci mbedd yi boo ci lekkee juróom benn juróom-ñaar juróom-ñett loolu lépp leeral moo leen ko waaye yow xam nga ko ñi nga àndal kenn xamu ko ci wala ñii xam nañ ko ñii xamuñu ko ci ma tere leen ko bu ko defee yow mi leen jiitu yow mi nga àndal yow mi nga xam ne ñi yow la ñu àndal yaay leen gën a miin béréb bi ci yow la ñuy seet nga bañ ko lekk bu ko defee duñ ko lekk bu ma leen ko teree benn yow nga bañ koo lekk yéen ñëpp ñu bañ koo lekk kenn bañ la toppandoo ngeen mucc ci loolu yéen ñëpp ngeen dem wala yow nga xam ne kii xam na ne xam nga lii nekk ci kii ak li muy wàññi xam nga ne mucc nga ci àgg nga foo xam ne loolu boo ko lekkee boo ci lekkoon téeméeri du la wàññi dara nga ne man damay lekk nga lekk muy xew lan mooy xew ñu ci def lekk buñ la gisee ngay lekk ñu lekk buñ lekkee luy xew waaw mur daanu ci nga dig waaw Cheikh Ibra Fall doon définir diggante ak Sëñ Touba. Cheikh Ibra Fall Sëñ Touba Cheikh Ibra Fall nit ku yàlla leeral xolam la ko tax mu gaaw a xam Sëñ Touba. am na yoo xam ne mënuñu see àgg ak yéen yàlla xam na ko mënuñu see àgg ak yéen ndax du ngeen xam fa mu tegu ak na mu demee te itam day dal lu na xaree leeral ci seeni xel xam ngeen Sëñ Touba Cheikh Ibra Fall buum la bu yeewu ci Sëñ Touba. moom majzub la woon am na lu leen war te waru ko am na lu leen sant te santuñu ko ñi ci des ñëpp rek sant nañ leen ko képp koo xam ne kii xàmmee nga xam ne tegee sharia tegu na ci sa kaw koo xam ne nag leer gandal na la majzub la boo xam ne gis nañu ci taarixul islam waxtaane nañu ko ay yoon ay majaazib yoo xam ne seen doxalin dana wuuteeg doxalinu waa sharia waaye mooy la ñu mën lépp ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa nit ki imma an yakuna zaahidan wa imma an yakuna saahi fa saahi tajri alayhi jamii'u al-ahkaam ash-shar'iyya
wa amma zahir fala hukma lahu hatta yakhruja min zuhulihi. lii laaj ba tey ndax Sëriñ Tuuba julli na fenn wala mu mas a digal kenn ne ko bul julli. waaw loolu nag xam nga lu koy kéemaan Sëriñ Tuuba du julli mukk ne kenn du julli. Sëriñ Tuuba dafa wut yoon ci kaw suuf zahir ak baatin yëpp la war a dàq sharia ak xaqiqa yëpp la war a défendre kon julli ci boppam gis nañ Sëriñ Tuuba fonk ko fonk boo xam ne du ne kenn du ko def bul def bul julli Sëriñ Tuuba da ko wax daf fekk nag moom nit la koo xam ne kii suñu borom daf ko soo indi ci kanamu jaam ñi mu war leen a xett li jaam bu nekk la gën ci yow ak fa nga mën a yem la lay yemale koo xam ne kii sharia ak xaate xaj na ci yow dana dugal ñaar yëpp ci yow boo xam ne bii lenn ci ñaar yooyu xaj ci yow li lay xett li dana ko rek ci yow la ci def mbàyyi ko ah ku nekk xam nga ne junni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko jox ca pays ba gën a sëroon ci pays yi bokkul sax yi nga xam ne sidna Jibril la ko indi suñu borom ci boppam moo ko joxal boppam yonente bi nee na julli bokk na ci gën jaamaat gi jaamu yi nee na yow ma xiyam bala ñuy seet dara njëkk a seet julli ñu leen ci li ma waxoon sànq ni leen loi la yoon la sharia buñ ko xasee teg sharia rek nga xamewul kenn xaqiqa am na mooy baatin diggante baatin moom kenn mu ko àtte diggante jaam bi ak boromam la mu jëflante moom lu ko neex la loolu yoon kenn ñëw jëf li ñu xam daal sharia moom ak ci li ñu gis ci bindu Sëriñ Tuubaa gis ñu fu mu diglee ne kenn bul julli wala kenn bul woor ak la nga xam ne nag baatin la diggante nit ki nit ki ñun xamuñu ko la nga xam daal mooy li mu bind ak li mu gis ci sharia ak l'islam ah Sëriñ Tuubaa nag borom xaqiqa la borom sharia la ak matam tax na ñaar yëpp la boole woon ñaar yëpp la daan jàngale waaye itam nan waxoon sànq bu leen ma xarab bu leen ma gërëm xarab leen law bi gërëm leen law bi majjuub dafa am buñ seetee buñ delloo ci téere yi daal gis ne am na ci majaal bi maanaam majjuub mooy koo xam ne kii dafa judd suñu borom feesal xolam ak leer ba benn dana ko ëpp doole ba du ko mën a boole leeru sharia bu ko defee mu garde leeru xaqiqa rek mucc daan gis ci majaal bi ñoo xam ne daanañu ramadan dana teru ñu nelaw di nelaw ba kori sa jot ñu toog a yeewu daan gis ñoo xam ne daanañu lekk médd daanañu lekk alali jàmbur te dara du leen ci fekk li nga xam dafay defal moom majjub la woon majjub mooy nit koo xam ne da nga juddu ànd ak istidaad yàlla sol la leer ba nga fees tel leer gi fees na ba ëpp la doole te la insaan yi ba mënuloo jaar ci sharia xamewul ko ci Cheikh Ibra Fall rek waaye ay médias bi amoon na lu ci loolu daanañ gis ay majjub yoo xam ne weeru koor dana teru ñuy gis weer bi ñu daal di fas yéene woor daal di tëdd nelaw bu ñu yeewu ba koy ñu soog yeewu daanañ gis ay médias yi yoo xam ne dañ daan jënd sàngara di ko jaay ku ñu jaay boo naanee rek da nga tuub lu tuub ñooñu du cheikhul murab bi mun la def tërbiyee kenn mën na sauver nit mën na ñaan bu nangu waaye xamul yoon bi ba bi ci mën cee jaaral ca ndax jaaru ca mun na nekk doon nelaw fii ñu fab la ndànk te yow yóbbu la ba ndar mun doo xam yoonu ndar mun na fa yóbbu kenn ndax jaaruloo ci yoon yi ki nga xam ne nag mooy saalik mooy ki ci def mooy ki jaar ci yoon yi ñu di ko teqantal muy gis pakk yi di gis ngaañ yi di gis kamb yi jaan yi jiit yi gaynde yi xam xiif bi xam naqari yoon wi ba àgg kooku mën na faa jaarale nit mooy sadi Cheikh Ibra Fall nag noonu ñu waxe woon dañu téere yi sax dañu ne azahir insaan imma saaxir wa imma zahir fa saaxir loo xukmul saxaat wa amma azahir fala xukma lahu zahir mooy ku xelam nekkul ci moom ki nga xam dafa naan sàngara ba xelam newul ci moom fuqahaa yi coow nañ ci coow yu bari faseem sax dana tàbbi wala du tàbbi ki nga xam ne dafa naan lu dagan ba mu màndil ko nangu nañ ni moom lu mu def yoon du ko ca jàpp ndax la talaq fi iglaq ci la ñu indee fi nit di demati ba ànd ak sabab yu yëpp wala ki nga xam ne dafa am duhul tasawuf xam nañ ko xaal
xaal la bu nit ki toll xaal nag dootuñu ko sax tuddee xaal bu saxee ndax xaal fekk ñu ngi koy tuddee xaal mooy loo xam ne day gane nit ki du ñëw ci coobareem te buy demit du dem ci coobareem te buy ñëw du ko indi buy demit du ko dàq waaye du sax kooku mooy xaal maqaam mooy loo xam ne lii melo la woo xam ne nit ki daf ci sax ba war koo weesu génn ci ko dem ci beneen waaye ca lay dund bu ca nekkee moom nelaw du ko tàggaleeg moom xiif du ko tàggaleeg moom mar du ko tàggaleeg moom mer du ko tàggaleeg moom dara du ko tàggaleeg moom aw melo la seen nga faa li mu nekkoon du xaal te kul xaal li nga ko mën a tudde maqaam ci maqaamaatul majaazib la ñooñu dana néew lu ñu toppatoo sharia di ko jàngale ba di ca taalif téere boobu ñu taxaw na rek kii moo taalif lii wala taalif ko xaw ma ci dara tegtal yi am rek ci yi nga xam ne moom la ñu xam-xam ak taarixul islam ak taarixu tasawuf ak yooyu wax moo di ne mënuñoo xam sëñ Fall sax bi mu ci sëgul sëñ Tuuba xam nga gis bu ay maratib la nee ñu daana taxaw di julli ba tànk yi newi kër moo mut fa mbombe moom wane woon na liggéey boo xam ne fa la ko dalee woon te tànk yi dafa newi woon ba mu bënd ko yeneen nee na ci liñ mën a nekk booba jamono yooyu waxtu mu kàbbaree daana julli ba biir set waxtu mu kàbbaree mboolem fu wàllu yu nekk ci réew mi daañu ko sëpp fi kanamam maanaam gën a jàndoog leeram muy wër sëñ Tuuba ba keroog ba mu gisee Cheikh Adama Gueye ba mu ko ne jàkk rek la xam ne kii moo jóge ca ka muy seet bi mu ñëwee itam aada jëm fekkoon yëpp la soppi fekkoon na sëñ Tuuba daf daan jàng rek ñuy bokk ak moom di toog ak moom di wax tontu yëpp ba mu dikkee moo dindi yooyu yëpp li wane ne kon mbokk soxna yooyu yëpp xamuñu woon li ci sëñ Tuuba moom moo ko xamoon ko kon dañ leen di xam ne borom basiira la bi mu gisee sëñ Tuuba yi wane na dogu boo xam ne moo niroog dogu gi nga xam ne moom la sëñ Tuuba dogu woon ndax ba mu naan ko ba ko sëñ Tuuba naan man de dina ñëwee ci àdduna bu fekk loolu dul asamaan si nga xam ne moo daan tiim yonent bi ak suuf si nga xam ne ci la daan jaar rek li may wut danaa ko am fekk Cheikh Ibrahima Fall ne ko man daal bu fekk loolu dul benn sagar bu bokk ci yow wala bant boo sampoon wala lu mel noonu li may wut danaa ko am te mooy sa ngërëm ngërëmam moo di léppam ndax gis nañu fii sëñ Tuuba waxee Cheikh Ibrahima fa'lam bi annaka indi zu ridan abadan wa daaka ribhuka fi dunya wa ukhraaka kon ngërëmam ci la ngërëmal yàlla nekk kon Cheikh Ibrahima Fall xëy na ci diggante boobu ñoo xam ne taarix sulta la laaj maanaam autorité fi gannaaw fekki wu noonu ay tegte rek la mën a am gannaaw nag amul ko fekke woon ne ko Cheikh Ibrahima Fall ko taarix li ñuy mën a nangu moo di man ngeen nekk bu amee ci jamono boo bayee mu gisagul sëñ Tuuba ndax booba ma ngay wut yàlla te nit yaay la woon li muy gisee sëñ Tuuba nag ba leer bi dem na ko lu nekk sëñ Tuuba daj na ko ci pour bëgg a boole ci moom sharia ak xaqiqa mu tegoo mu def ci moom xaqiqa rek xam ne bu dee ñaar ñi benn rek la ci bii wóor ak muccam ëllëg mooy xaqiqa te miitu xaqiqa la mu bàyyi ko ca fees ga mu fees ak xaqiqa sharia mënu caa dugg fekk ko ne nag toppandoo la mu jaar itam ba aw yoon wu ñu war a dugg ñëpp war a jaar kon xusuuf si yéen nag yàlla ak santaane yonent bi ne nañ ko yeew bu ko kenn jox naan xamoon na ne xel li ci mënu ko ndax ñaari leer yi mënu la ànd nekk ci moom waaye nag dana wax la xaqam te dana def li mu man tey la ko war moo di jéem a xamal ñëpp yoonu sharia ak islam ndax moom kaamil la te ak kaamil day boole sharia ak xaqiqa kaamil mën naa yutub nuuru maarifat yi noora war a yi ko mu amee ñu ko yeewee ba ngoon jot mu ne nañ ko yeewi ñu yeewi ko jox ko ndox mu ndox teel sa mu ne nañ ko yeewaat ba teel sa ñu bàyyi ko mu delluwaat di lekk ka naan di liggéey ñu ne nañ ko jàppaat ñu jàppaat yeew ñu yeew ko ba ngoon jot ñu sëñ bi ne bu ko kenn jox ndogu ñu bàyyi ñu bañ ko jox ndogu mu def li ñuy wax wisaal te wala maa wuyu coow ci coow lu bari daga naan dëggal yonent bi tere woon na ko wala tere yonent moom daane ko def sallallahu alayhi wasallam ñu bàyyi ko mu bañ a lekk bañ a naan ba guddi gi jeex nit ñi xëdd mu ne bu ko jox xëdd ñu yeew ko toujours mu continuer ci koor gi ba jant so ñu xaw koo sàggane tuuti yeex ko jox ndogu ñu dégg baatam mu naan ndogu sëñ bi toog ne yooyu leen ko ñu yeewi ko biñ ko yewee mu xëyee si di lekkatee di naan sëñ Tuuba wan nit ñi ne leen si leen képp fu ma topp ni mu waxee ne digal naa leen ngeen xam lu seeni farata ak seeni sunna ni ngeen di jaamoo yàlla te topp di ko def man ci sama bopp warlu naa danaa leen bindal ay taarif yoo xam ne lépp lu ngeen war a xam ci mbirum sharia ma nga def taarif la mooy kudur taarif même mat na ko kii tëddu siraar suudu subal
al-Qur'an ila axiri téere yu bare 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 yëpp ñu ngi ko taalif ci sharia l'islam ngir bëgg taalibe yi ñu xam sharia soo ko xam xaqiqa wax na ci misal ku dinaan li nga xam ne waxi Imam Malik noonu la ko waxe ne waman tasawwafa ñoom ñu ngi waman tafaqqaha walam yatasawwaf faqad tamassaka waman tasawwafa walam yatahaqqaq ولم يتفقه فقد تزندق ومن جمع بينهما فقد تحقق فوق جيول التصوف تخبلوا الشريعة لأن كوكو فاسق له كو خمني كي جان فقه خم شريعة تدقلوا في تصوف معنى تصوف نينكو دي سمتنا لها بس تصوف أي درجة أمنا ci ulama yi ñoo xam ne farata lañ ko def ñëw xëy sëñ bi waxee ci masal dina am na taxaw fu fardu ay dana xasaay ci doori nañu arkaan wu naa dina sama sun tawu jomu ci nam ci dewu ci tawu wasaare mo la suma saxam fa mu day ila akhirih am na ci taxaw boo xam ne farata la fardu ay képp ku far te mooy ixlaas sellal ak dëgg ak li nga xam ne mooy ci ko yërante bi meloo woon ba noppi te sant ko jàng yëpp kon nee na war na taalibe yi ñu xamul seen sharia ba noppi bind nañ ko loolu santaane na ko loolu itam ci Cheikh Ibrahima Fall itam ak li muy xam-xam xaaram jaar na ko foo xam ne fa la ko war a jaarale lépp ci seen bi yees yi mu yees gannaaw loolu am na ay lettres yu bari yu gis ak yeneen i waxtaan yi bari na ci yoo xam ne mënees na ko wax ci mbooloo bari ci yoo xam ne mënees ko wax ci bopp am na yoo xam ne naqari naa dugal ci bopp am yu neex a dugal ci bopp waaye suñu boobu ci boppam am na ci jaamam ni ay kawteef yoo xam ne moo ko def te doomu aadama lot na ci làqar ci ko wala mu jënti ko jaam yàlla bu nekk nag war ngaa jéem a xam sa farata ji la yàlla sant teg ko ci sa kaw lot nga xam ko ba noppi seet fa nga yaakaar ne fa nga war a mujje ndax loolu dëgg nga jéem faa jaar boo demee la béréb ba laaj ak la nga xam ne mooy sàkk loolu nga nekk si boo ko defee bu ëllëgee ci si biir itam doo yedd kenn doomu aadama ji nekk da nga jaar yoo xam ne dootoo talati dara yow ma xiyam alquran misaal nañ ko misaal yi yaatu yu bari dama yëfir moro gi mu waa bi fay ci ba léegi tëral nañu ñu misaal ñu loolu lépp itam am na ay misaal ak tegtal ndax bu ñu gisee bu nee bis baa ku nekk da nga am lu la doy te ñu ne am na ay nit yoo xam ne ñu ngi bëgg a yóbbaale ñeneen dana doy quoi waaye loolu lépp ñàkk a xam ñàkk a dégg l'islam ci boppam la ndax li ma waxee woon ne sa rek boo ko xamee tuuti nga xam ci l'islam saa si bi rek tasawuf ci moo koy mottali ndax lépp ñett ñi mooy xam-xamu l'islam kon da nga xam ne jublu ci muy suru moo gën a ak na mën a doxee fa mu tegu waaye lu am la alquran ko